suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal. alhamdulillahi allazi zahara fi ma batana wa batana fi ma sahara wa salatu wa salaamu ala asrafil anbiyai wal mursalin sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul huqdatan min lisani yafqahu qawli anta rahimu samadu rahmanu al muminul muhayminil manaanu ikfil bala wa jumlatal wa bàyyi wa sux ilal ahdaay kulada al ixwatu wal axawaat nu xayikum bi tahiyatil islam ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu ci turu kilifa gu tedd gii di Cheikh Souleymane Niane mu jox ko mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi daje. Cheikh Omar siyaar nañ la bu baax a baax ci kàddu yi am na solo trop macha allah yal na yàlla yàggal la di wax ne gox bii nga xam ne mooy goxub jàkka yal man jàkk yàlla laa ko tudde ndax wax dëgg yàlla tànt bu mel nii taaroo nii te ñi fi nekk ñépp gis yàlla wala ku ko gisagut it bëgg nga koo gis loolu doy na cant yàlla te ku wuti yàlla bu am yàlla dangay dem ci yàlla du booy dem ci yàlla dangay bàyyi sa bopp ndax yàlla moom wuti ko mooy di wutil ci loo xam ne yaa ci toog faw nga jóg doog koo gis kon ku nekk da nga jóg ba sa bopp wala nga joxe sa bopp bopp ku joxe boppam amatul bopp buñ la ko defaralee delloo la sa bopp te doo moomati sa bopp moom la alxuraan di wax ne aleykum anfusakum laa yadurrukum man dalla izaa htadaytum loolu buñ leen defaree ba pare la mu mel ni jamono ràpp na ci koo xam ne wootee na jëme ci yàlla bi fi Cheikh Moussa ñëwagul sànq noo ngi koy wax biñ jaaree fee ci njaare maag Cheikh Mamor ci góor yàlla yooyu mu ne benn waaye de ni mu leerale maanaam xam-xamam fi mu ko njëkk a jarboo di ci sëriñam bu mu amoon la bu njëkk dafa ñëw jox ko addiya 5000 nee na mu woo soxna si jox ko xam nga kooku soxla woon na ko mu ne ko sëñ bi yàlla de dañ koy xam mu ne ko ah waaw dañ koy xam kay mu ne ko waaw li ma ànd ak yow yëpp lu tax xamaloo ma ko mu ne li ma lay xamal da laa doyut mu ne ko waaw dégg naa it dañ koy gis mu ne gis déedéet mu ne ko moonte gis naa ko de mu ne ko kon nag yow yaay sama sëriñ waaw nu mel xam nga problème bii moo dal nit ñi boo dee gis yàlla rek ñu ne la ban la mel nan la mel bañ ko laajee imam Ali lu mu wax nu yàlla mel mu ne man kayafal kayfa laa yasalu an kayfiyatihi mu ne ki nga xam ne melo moo ko sàkke duñ ko laaj nan ci melo woo xool yàllaa ko sàkk danga koy jox verte bàyyi bula nañ waxoon imam Junaydi moom ci aarif la ko wax maa sifatul aarif mu ne law nu inaa i law nu inaa i mu ne ko aarif mooy lan mu ne ko li ma lay tontoo mooy ndox nan la mel mu ne ndox ci ndab li nekk rek la niru kon foo ko fekk melal ko noonu yàlla ji ñu yaakaar yàlla jooy fekk fële mu toog déedéet imam Ali laajaat nañ ko dellu wax ne
bi mu waxee ne yàlla de moo fi nekkoon ca njëlbeen bi mu sàkkee itam ni mu fi nekkee woon la nekk ne ko ay na kaana rabbuna xablal xalqi fan la nit ñi fan la yàlla nekkoon bi nga xam ne bindagul mbindeef yi kon ñoom dañoo jàpp ne bi yàlla bindee mbindeef yi dafa wàññeeku parce que comme dafee feesoon del te mu ne bi mu bindee mbindeef yëpp ni mu nekkee woon la nekkee yàlla waxut kullu shay'in haalikun illaa wajhahu bépp jëmm bu dul jëmmi yàlla dafa alku diggante kaw ak suuf nit dong moo ko fi alkuwut lu dul nit dafa alku ndax lu dul nit bëgg naa mel ni nit am déet ina jaxalnaaka xalifatan fil ardi def naa la ngay sama ndono ci kaw suuf nga weesu nit ne da ngay wuti yàlla foo koy jële doo ko am moo tax nag borom ibnu asir daf ne ndéem da ngay wuti yàlla yashabu sayqan aarifal masalik da ngay ànd ak sëriñ bu xam soobuwaay yi yaqihi fi tariqihi l mahalik daf lay fegal yoonu alkande yi te yoonu alkande yi mooy yoonu bokkaale yàlla wa yuskiruhu llahu isa ra'aahu wa yusilul abda ilal mawlaahu nee na sëriñ boobu day jokkale taalibe bi ak yàlla te foo ko gis sam xel dem ci yàlla wallahi taalibe bi Cheikh Moussa bi ràññeeku kenn dong seexalaguñ ko ku ko gis sa xel dem ci yàlla kon kii mooy sëriñ leer gi nag yow mi imaam wala ngay koomanti doon di julli di woor di aj makka foo mën a dem ziyaari jil fekk xamagoo leer gi doonagoo jullit ndax yàlla moo ne fahrifoo nii qabla an ya'budoo nii wa in lam yahrifoo nii fa kayfa an ta'budoo nii yàlla moo ne xam ma njëkk nga may jaamu soo ma xamulee ana noo may jaamoo yow ngay jaamu te xamoo julli jaamu la koor jaamu la natt asaka jaamu la waaye nag ki ngay jaamu nee na la soo ma xamulee noo may jaamoo léegi kon julli gi bi nga koy def koy jaamu du yàlla de ndax yàlla nee na afarayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu xanaa gisu leen ki nga xam ne dafa seet ay bëgg-bëggam rek jàppe ko muy yàllaam am na ngay askanoo sëñ Tuubaa mi nga xam ne jamono ji yëpp dégg nañ ko adduna bi yëpp dégg nañ ko nga askanoo ci moom taxaw ne yàlla kenn du ko gis te sëñ Tuubaa bind ci moom sax ci boppam dafa njëkk a wax ne gis naa yàlla huwa allazi lam ara xayruhu wala araahu fii say in hadawana wala mooy ki nga xam ne musumaa gis ku dut moom lam ara xayruhu la wax musumaa gis ku dut moom wala araahu fii say in duma ko gis sax ci dara ndax boo gisee dara jooju gis ko ca dara jaa nga fa yàlla nga ca ñu ne ko Bamba lu tax mu ne hadawana wala moo ma gindi to moo ma ko may kon ndeke ku ko gis dañ la cee gindi mu dellu waxaat ci beneen bind pour yow mi nga xam ne mën ngaa gàttum xel sax ne kon de loolu ci sëñ Tuubaa rek la yem mu ñëw ci mu nawir sudóor ne la fa kullu man raa si wallahi ahad fii ay say in fa huwa murtadun jahad képp ku xool dara ba gis loolee te gisoo ca yàlla murtad nga murtad moom ki mooy ki bokkatul ci diine jahad boole ceeg di ko weddi nag léegi kin kon kii fan la amee lay ci ne sëñ Tuubaa saxalul gis yàlla xanaa kay léegi nag dañ ciy wax ak ay nit ci réseaux sociaux yi mu ne la waaw waaye gis booba nekkul gisu xol la yow gisu xol soxna doyu la ci xaalis doyu la ci kër doyu la ci yàlla di la ci doy
yàlla mu ne huwal awal wal axir wa zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in halimin man maa njëkk man maay mujj man maa nëbbu man maa feeñ. waaw ki ni man maa feeñ te waxul ni maa feeñ ci dara def ni man maa feeñ rek kon ki ni gis naa ko ak ki ni kenn du ko gis ki ni dinañ ko gis ak ki ni kenn du ko gis kan moo ci wax dëgg ki feeñ man maa feeñ nga ne ma kenn du la gis kon weddi yàlla la benn aaya ci alxuraan soo ko weddee doonu bi yéefar kon ñi nga xam ne ñu ngi weddi xam-xam bi nañ seetaat seen bopp ndax duñu ay jullit Imam Junaydi dafa am ku ñëw ci moom ñëw naan ko comme xam na ne ñoom ci daayiratu tawhid lañ nekk di ko woote mu ne man day tawhid moom am naa ko lool man de kuy wéetal yàlla laa ku bëgg yàlla laa mu ne ko maa ngi muslu ci yow mu ne ko ndax lan mu ne ko yow yaa tax yàlla nar ñu alak yaa fi nekk ak yàlla di ko wéetal kon kooku mu ngi koy junju jeex gi kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram xam nga dama ko wax ak benn salafiste wala waa nga ne wahabit mu ne kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram mu ne loolu bu ñëpp deexee la ñu taxañ asamaan seeg suuf si ma ne ko teyal de yàlla def ne lu fu nekk lu ne dafay jeex ba mu des jëmmam ci ma ne ko suñ deexee dinañ nekk ay néew yàlla nekk fi ba tey jeex amagut am de ma ne ko li ci gën a gàtt suuf si fuñ koy dugal mu gàgg nag far moo tax Cheikh Moussa Diarra jëf lii ku ñëwul ci Cheikh Moussa mënoo ko xam wala ci ku mel ni moom te boo demee it moom nga fay fekk ndax moo yor jamono ci ma ne ko yàlla bu lay wax loolu te nga dégg aarif yi ahlu tasawuf yi ngeen di weddi naan leen alfana war ngeen a lijjanti loolu lim doon alfana fii saatil xaq jeex ci jëmmi dëgg ji wal awal wal axiru wa zahiru wal batin bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di firi def ne allahuma antal awalu fa laysa xablaka sayun wa antal axar wa laysa badaka sayun wa anta saahir wa laysa fawqaka sayun wa antal batin wa laysa taxtaka sayun loolu kañ lu mu tekki mu ne yàlla yow yaa fi jiitu te nekkoo fi yow nag kenn di jiitlanteeg moom yaa fi mujj te mujjoo fee kenn yaa nëbbu te kenn newut sa kaw yaa féete kaw te kenn newut sa suuf kon ku fi ne kon li ngeen di gis lan la ay masaahiram yàlla moo tax mu ne inna allaha la yastahi an yadriba masalan ma bahudatan wa ma fawqaha mu ne yàlla amul kersay melokaanu yoo ak lu ko gën a kawe ak lu ko gën a suufee léegi kon su ma nee yoo bi yàlla nga weddi ma yàlla nga weddi ndax nee na fa amal lazina kafaroo fa yaquluna ma sa aradallah bi hasa masalan dafa njëkk a wax ne wa amal lazina amano gaa ñi nga xam ne gëm nañ te toog ci xam-xam bi fa yàlla moo na anawal xaq dañuy xam ne li ma wax dëgg la waaye wa amal lazina kafaroo gaa ñi nga xam ne weddi nañ fa yaquluna dañuy wax ma sa aradallah bi hasa masalan da ngeen koy dégg benn waay damaa dajeeg moom mu ne ma yéen da ngeen di gis muus naan yàlla la ma ne ko léegi boo génnee muus mi ci yàlla foo koy teg amoo foo ko teg gannaaw waxoo bi kulli shay'in muhit moo beeg lépp te yow ci biiram nga ne ma ne ko xanaa xamoo yégoo Ali ibn Abi Talib bi muy wax ñetti fanaam yi fana wa fi fana i wajattu anta fana dafa jeexal li fi ne bu njëkk bi ñaareel bi mu jeexal li mu moom li fi nekk nag mooy li nga xam ne jàpp na moomoo ko yow mi may déglu am na lu fi nekk loo xam ne sa loxo ñemewu koo laal ci zahir ndax moomoo ko am na loo xam ne yow yëg nga ne yow yaa ko moom Aline nag dafa jeexal li fi nekk lépp jeexal li mu moom nee na ci sama jeex man ci sama bépp jëmm bopp nag
wajatu anta laa fekk nga di moom. kon ku koy waxe yàlla soo ko weddee yàlla ne haasa kitaabuna yantiqu aleykum bil haqq lii mooy sama téere bi may waxee ci yéen dëgg. waaye alxuraan ci xoolal lim leeralee xam yàlla est-ce que jar na sax ñuy indi benn waxu sëriñ alxuraan rek nañ ci yem lépp leer. Cheikh Moussa li mu woote dafa amul lënt-lënt bañ koy leerale ci ay hadis wala ñu koy leerale ci leneen. wallahi asim toog naa ak bokk naa ci benn groupe bu ñu tuddee kasfu subuhaat téere boobu téere tawhid la. Abdul Wahab moo ko bind mooy ki nga xam ne wahabit yi ci lañ askanoo def ci lañ def taxasus. groupe boobu am nañ ci débat boo xam ne daanaka mat na 4 heures de temps ñëpp sot ma moo tax Cheikh Moussa rek ay kenn man cundum fi njëkkee dañ ne comme ñoom bu ñu ubbi rek dañuy wax ne gannaaw yonent bi moo fi gën gannaaw bi Ababacar gannaaw bi Omar gannaaw bi Omar gannaaw bi Ousmane gannaaw bi Alil ma ne leen ni ngeen ko tegalee noonu ban hadis moo ko tegale amul. ma ne ko kon aaya alquran bi ne wa ja'alna minkum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum fu ngeen ko teg. ma ne leen Ababacar su ma ko gënee ragal yàlla maa ko gën. xam nga seen kii bi nag jóg ñu mer léegi nag ma tegal leen gis yàlla ñu ne ma yow dañ dem bay wax yu ñaaw yow fi ngay tuure dugub sax mënoo koo gis nga naan gis da ngaa gis yàlla. ma ne ko gis yàlla dootul gis loolu yàlla boo ko xesee gis lépp la lay nëbbu. sëñ Tuubaa waxu ko yàllaahu yaa mu xallibal xuloo bi xallib xulóobana anil xuyoo bi yàlla yow miy wëlbati gisi xol yi wëlbatil suñuy gis ba dootuñu gis ayib. kon dégguñu loolu bi faw nga judduwaat moo tax yonente bi di nett li benn hadis mu ne yonente yàlla Isa dafa wax ne ku judduwaatut doo seede nguurug yàlla gi. kon nga war a judduwaat beneen juddu goo xam ne ci ku mel ne Cheikh Souleymane Niane mii nga koy juddoo. sëñ Tuubaa ko wax de uqaddimu ustaasi ala haqqi walidi wa in kaana walidaya birru wa lutfu wa haasa murabbi jismi wa haasa murabbi ruuhi. mu ne dinaa liggéeyal sama sëriñ lu ëpp sax li may liggéeyal samay waajur. ñu ne ko Bàmba lu tax mu ne kii sama waajuru jëmm la kii sama waajuru ruuxu la te nee na ruuxu wurus la jëmm ji nag mooy place bi ñuy denc wurus bi. lu gën a foor waaw te kooku waajuru sëñ bee ko jur. moo tax mu waxaat ne al waladu waladaani doom ñaar la waladul xalbi wa waladu sulbi wa waladu sulbi yarisul maal wa waladul xalbi yarisul xaal. mu ne doom ñaar la doomu geño ak doomu ndigg. doomu geño nee na alal rekk lay doon moo tax ñi baax ñi jiitu woon ñëpp seeni doom a ngi leen di doon di bànneexu ca alal ja. waaye nag leer gi nag doomu xol nag nee na moom mooy doon mbir ya. njàmme nag doomu xol la. kon lii moo tax ñu ne la da ngay judduwaat boo judduwaatee ngay gis nguuru àdduna gi waaye boo judduwaatee ngay gis nguurug malakut. maam Cheikh Rafal fii ñuy liggéey raay mu naan pënd baa ngay wuri aras pourtant ay nit a ngi fi woon gëmuñu woon lañ doon wax dañoo yaakaaroon ab dof buy wax la. billaahi loolu lañ yaakaaroon. benn góor Touba dañuy dem ba ma eggale ko ci yàlla mu taxaw ne ma bi sëñ Fallou tabaxee jumaa ji ba pare ba dugal génnee 5000 bi ci poosu grand boubou bi ne ku xam ni ma tuddee bii lamp kii mi soror bu mag bii yaa ko moom. ñii naan ay maam Cerno ñii di li ma Cheikh Rafal kenn xalaatu ko wax mu ne junni dellul sa poos tudde naa ko Cheikh Rafal. góor gi nee na boobu maa ngi toog mu ne lii la sëñ Tuubaa doon liggéeylu ci kaw suuf si léegi nag li ci des nag koo liggéeyal da nga koo siq ak moom. loolu la ma góor ga nettali
waaye nag di jët sëriñ lu ne nga yot ko te xamalu la benn araf ci yàlla. yow sëriñ bi yow yaa ko tane. billahi wallahi jamono li fi am dama ne wallahi asim yow yaa tane sëñ bi ndax yow yaa koy jox muy lekk yow yaa koy jox muy naan te deful ci yow benn xam-xam. moo tax Cheikh Moussa nag bi mu ñëwee doon koo xam ne dafa yor ngooñam mu bëri ak ndoxam mu bëri taalibe yi di ay nag sëriñ yi nag te yeew seen nag yi ñuy bëgg a xiif ku rëcc boo ñëwee naan doo dellu. ñun ñii ñaat ñi fi nekk ñëpp amoon nga sëriñ am déet ku ci nekk lu la tax a bàyyi fa nga ne di wut loo mënta am marte naanoo. xam yàlla benn xam yàlla kott la jëmm jële ngeen di gis ne ci tiijaan la ko jële dafa daan ñëw ci man sama nijaay la daan ma wax ne xam yàlla di am na gis yàlla am na ma ne ko man de gëm naa ko waaye ci yoonu murit laa ko bëgge mu nga ne toog rakk la ci sama moo sama yaay ñoo bokk benn baay Mbay Jaañ moom la tudd di daan ñëw Dakar ci kër magam gi ma ne mu fekk ma fa wax ma xam yàlla wax ma gis yàlla ma ne ko lii de gis naa ko ci téere yi bëgg naa ko nag waaye xaw ma nuñ koy wuti sëgg rek nag ci lasaraar bi yaakaar ne foofu la mu ngi nii ay tur dama ci daan yëkkati xaalis di ci joxe mais du dërëm laa ci doon wut di sikar rek guddi damay toog di sikar rek ay tur man yàllaa ma bëgg waaye dama doon dof te lo waaye nag jubluwaay baa taxoon yàlla dongu laa ci doon ut mu fekk ma fa wax ma mais pour man moom maa ko gën a àgg ci yàlla sax loolu laa calculoon man damaa yaakaar day fo rek moo tax nag bin ma joxee mbir mi ba may ubbi sang ba ñëw fa keroog sax laa koy doog a gis keroog it laay doog a gis sëñ Ababacar Seen ñu dajee ndoo fa ci néegam sang bi dama xamoo woon dara mosoo jaamu yàlla yéefar sax la gën booba nag saa yi maa ngi sol saak bi ma yor ay xaatim ba doyal nag yaakaar ni maa fi ne fi mu toll nii pour weccoo xam-xam rek a fa ne parce que loolu la saraarkat yi xam non lii dañ koy war a wax ndax dafa nekk ci ñun mais bi ma gindee ci yàlla aaya Muusa ba moo wàcc sànnil yet wi waaye ba mu ko jëlaatee def koo sànni mu doon jaan waaye ba mu ko jëlaatee mu dellu aw yet wam sànni woon ak wi mu jël du benn loola wàcc ci man booba waaye ban ca eggee laa xam ne musuma jaamu yàlla dafa mel ni suuf si dañ ko wëlbati billahi la si laa ila laaj ko guddi googu dal lu defuma ko lu mu wax ma ne ko loolu amut billa lu mu tudd ma ne ko loolu amut te wax dëgg amul kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram du lii lañ reye woon a laaj sëñ Tuubaa bi mu ko fi wax dañ ne dafa dof Mamour Anta Sali bi lañ ko doon wax yonente bi lañ ko njëkk a wax wa in yakaadu lazina kafaru la yuslixuunaka bi absaarihim lama samiu sikra wa yaquluuna innahu la majnunun te wa ma huwa illa zikrun lil alamin tudd yàlla rek la nekkee woon te sëñ Tuubaa ne la xayru tahaamin lil muridi saliki dawaamu zikri sil jalaalil maliki nee na ñam wi gën ci ab murid bu soobu nee na mooy saxoo laa ilaha illallah te moom la sang bi joxe moo tax Cheikh Moussa bi mu waxee ne sëriñ Touba ma ci doy liggéey mbay moo ma ci doy jaamu yàlla nag baatub laa ilaha illallah moo ma ci doy fa la jaamu yàlla nekk nag nekkul ci julli nekkul ci woor dafa feeñ rek te laa ilaha illallah baa tax mu wér wa jullil ba pare te tuddoo Allah te mboolem yooyu boo ab dalaa dab waxtu wi ngay mën laa ilaha illallah mën a koo julli ndax parental bi mën na ko nit ki buy faatu dina ko man te julli boo demee boo amee donc juróom fukki at sëgg bu baax sax dootoo ko man am de kon loolu mooy jaamu yàlla moo tax ñi amul xam yàlla ñëpp
buñ àggee foofu dañuy gën di tiit lu ñuy gën di mag di gën di tiit parce que seen jaamu yàlla wàññeeku na te fa lañ tegoon jaamu yàlla borom daaru nee na la jarut wàcc sab lal yëg gi nga yëg yàlla kese la. xam nga benn sahabi Abu Darda yi dafa am koo xam soxnaam du Abu Darda yi de xam naa dina ñëw tur bi dina ñëw waaye misaal mi rek laa indi moom soxnaam daf ne amul lenn lu may yëgee yàlla lu dul tudd laa ilaha illallah nee na daan dajale sax góor ñi ñu toog mu tekk ci seen biir di tudd yàlla te léegi boo waxee ñu naan jigéen ñi góor ñi waruñoo ànd azakirina laaha kasiran wa sakirat ahadallahu lahum maghfiratun wa ajran azima fu ñu ko bëgg a teg azakirina laaha kasiran wa zakirat ahadallahu lahum maghfira wa ajran azima moo tawaabul ifaada dinañ fa xamee góor ak jigéen am déet ñëppay jaxasoo lan moo tax dañoo xam ne yàllaay kese fi ne góor yàlla yi taxawal laa ilaha illa ba mu jeexal ñëpp ma ne góor ak jigéen amul foofa boo gisee ñuy araamal diggante góor ak jigéen joxante loxo bànneex ba ca nekk a tax ñii nag bànneexu yàlla bi moo jël bànneex boobu ci ñoom am déet moo tax ñu naan jigéen du seex ah dañoo xamul rek waaw jigéen du seex waaw jigéen du seex de góor mooy seex ndax seex ci ruu lay ne boo gisee yàlla di wax ne irjihi ila rabbi ki da ko jigéenal ki waxut ila rabbi ka ila rabbi ki la wax kaay dellu ci sa boroom yow mi war a dellu nag maqaama jigéen nga taxaw jigéen nag dafa war a ëmb am doom xam-xam bi sëñ bi def ci yow mooy ëmb bi dañ lay déey lamiñ sakara la nopp awra la li war a jóge ci sëriñ bi ñëw ci yow dugg ci sa biir xol ba nefa ba am fa fukki weer wala fukki at génn ci yow nga yëg ko loola mooy doom ja bu juddoo rek jëriñ la doom bu juddoo bu tekkee li ñuy wax boog bu tekkee nga noppalu yow way jur bi yow itam laa ilaha illa boo ko saxalee bu laa ilaha illa mujj sax daf lay nëbbu feeñ gis nga suuf si bu tawee semaine rek suuf si day wert ñax mi wertal ko day nëbbu suuf si te suuf see ko saxal foo seen na nga naan ñax mi doone suuf si de ñax mi am déet boo jógee ci ñax ngay jógi léegi nag laa ilaha illa ki ko saxal saxoo ko day mujj sax ci yow ba nga mujj nekk laa ilaha illa looloo tax doo takk doo naan moo tax Sëñ Tuubaa foofu la taxaw ne biraasu man baarasa ni biraasu man bi baari sun multaqimun baari saman mu ne waa ji nga xam ne mu ngi ñëw di ma song si bu ñëwee du ma fekk tànk yàlla lay dugg waa lii Sëñ Tuubaa di wax gaa yi waxuñ ko sax waaw taxaw ne leen ana kitaabullaahi man mii maay téereb yàlla gaa ñu ne ko Bamba loolu moom doy na waar di mu ne bu dee bim bind mooy man bu dee bim bindul ak mooy bi ngeen di jàng dama ne mbindum yàlla ak mbindum nit lu gën damaa dugg Touba benn oto jëm njum gent suñ dëkk comme wopp ya li ñuy wax wopp ya xam ngeen ko de nga xam ne dañoo teg kii ci kaw poso mbaar yooyu ñu teg kii léegi xam nga boo yéegee ci datt yi da ngay tiimale sa tànk pël bi ne ma yow kaamil nga tiimale say tànk ma ne ko kon kaamil bu tiimale kaamil la boo xam nga Touba rek ñëpp dar ma kay ma ne leen tey ngeen a laaj ma ne ko sëñ Touba moo ne ana kitaabullahi maay téere yàlla bi ñu ne ko lii Bamba nuñ koy waxee mu ne bi mu bindal boppam mooy bii bi mu bindulu nag mooy bi ngeen di jàng ma ne ko yow sa doom yow sa soxna bu jur bi amoon benn liir benn fan rek la amagum wala matagu ko fukki kaamil nekk ci néeg bi ne jëppit tak koy génne ni ma
man kay liir bi laay génnee nit la ma ne ko kon nit a gën billaahi saytaane moo jàpp nit ñi yow mbind mi yàlla def ci yow boo ko gisoon wallahi da nga xam ne mbindum yàlla mee wér du mbindu nit. alquran daf daan wàcc ci yonent bi wàcc mu di ko wax gaa yi di ko karmat di ko bind yéefar yi sax a jàngal jullit yi niñ koy binde ngeen taxaw naan alquran ci alquran ci nit lay ne moo tax yàlla ne haasa kitaabuna yantiqu aleykum bil haqq lii mooy sama téere bi may waxee ci yéen dëgg rajo bi fi mu toll nii boo toogee fi da nga naan rajo bee fort nañ bàyyi rajo bi kese ndax dina fort nit a taxaw di wax ci rajo bi waaye nit ki itam dafa am kuy waxewaat ci moom am déet oto bee gaaw jeex nga ci oto bee gaaw chauffeur bee gaaw na teggi tànk bi rek nga xool waaye chauffeur boobu it dafa amaat keneen ku defaat tànk ab joggi ci biir tànkam su ko teggi woon rek bu ko teggi woon nga xam kon nit ñi dañ yeewu ki ne la maa la gën a jege sa buumu xol nga wér gisoo dama ne waroo romb nit te laajoo ko yàlla nit laa wax même liir nit ñi nag da ngay taxaw wax ba mar dañ daan taxawee Touba biis ba Touba di wax mais ba pare xam nga liñ lay wax man sama doom ji dafa war a def examen sama doom ji dafa feeb yooyu rek lañ lay jàmbat loolu kese lañ lay jàmbat yëgguñu sax jàpp nañ ne seen àdduna baax na benn waaye dañoo dugaat mu waxaat ma ne moom dee na bàq ya balaa fees moom na dee moom pour ñu mën ko faa suul gannaaw bii raw na ko ma ne ko loo ci jublu mu ne ma yooyu sëñ Touba ko rëddal boppam ma ne ko kon xanaa doom yi fi nekk kon doonuñu sëñ Touba bu ñu rëddaatee yeneen mu naan ma fee moo gën a wóor ma ne ko foofa duñ fa denc nit jëmmi nit lañ fay denc du Touba gi sëñ Touba di wax Touba gi sëñ Touba di wax allazina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa husnul maab gis nga ñooñu Touba moo leen soxla du ñoom ñoo soxla Touba mais Touba leen soxla ma ne ko mës ngaa gis nit ku liggéey ba wàcc sangu ba set summi ab tëneem di ko solaat te nar a tëdd mu ne ma déedéet boo liggéeyee ba wàcc kay da ngay summi tëneem ba teg ko ne sol lu bees ma ne ko jaax na sa jëmm ji leer na la ne du moom ngay duggee àjjana ah jëmm ju ñaaw ak jur te àjjana nee na ñëpp ñuy rafet te ay xale la ñuy doon ma ne ko kon yow ban jëmm nga yàq bu jëmm ji buñ ko suulee foofu ruug gi newu fa di bi fi ruug yi nekk ku la ñemee suul ma ne ko roq bi ak jañukaay bi sëñ Fallou yor fan la ko yor xanaa ci buntu armeel yàlla toog newul foofa xam nga lan la mujje moonti waa ji wax na dëgg de waaye du ko dëggal kon yaa ahlal kitaab yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko waa Màkka ne ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum ñooña luñ yoroon ay téere injiil ak tawreet ak saboor te lépp a ngi ci biir alquran lu tax mu leen di waat téere yañ tiim lañ bëgg ñu bàyyi yooyu ñu ne dañoo dee kaay leen ci benn baat bi nga xam ne ñoo ci bokk yem loolu ba léegi day wàcc ñiy yor téere yi itam téere alquran yi dañuy xool ba mu yëpp dem jëndi weer di xool rek la ñuy xool duñ ko gis ndax newu fa yàlla la nekku fa di yàlla dafa xëcc cib téere yàlla bind la yow mi yor téere nekk ci téere bi nga di ko ci jàng mu ne la wa fi anfusikum afala tubsiruna xool leen ma ci seen bopp moo tax ak a yéeme léegi nag comme xool leen ma ci seen bopp gaa ñi xool gisuñu ne kon léegi yàlla def ne istawa alal arsi kon mu nga ca kaw asamaan fan mooy aras istawa alal arsi loo wax de la wax maa ngi yemoo aras ne la maa la gën a jege sa buumu xol yow comme yow léegi jàpp nga ne aras ba ñu nga ca kaw asamaan léegi yow bàyyil foofa li jënti sa bopp lim la wax ne maa la gën a jege sa buumu xol li la jege nag da ngay dem ci ku la ko won moo tax Abdou Khadir Jeelaan ne la ndéem da ngay wér yàlla boo toppee dëgg wa iyyaka an tastabhidal amra
fa innahu xaribun ala man fil xaqi taabix mu ne yow mii nga xam ne yaa ngi wér yàlla xamal ne yaa ngi sës ci moom rek ndem topp nga dëgg. kon yéen waa Jàkkayel ku fi nekk te xamoo yàlla wallahi asim bu ëllëgee du Muhammad male lañ leen di laaj ki leen gën a jege jot li leen ko mën leen koo jox ngeen wuy ci ruuxu kooku lañ leen di tonto. boo nee yàlla kat man awma woon mu ne la xanaa bàyyi laat newu fi woon nga ne ko ah kay dama koo gëmutoon mu ne ko yaa ngi yéefari Màkka yaa yem. xamb yi nag bari nañ fi waaye xamb yi ustaas yi laa koy laaj lan lañ wuuteeg xërëmi Màkka ya amut. ndax xërëmi Màkka ya ñoom xamoon nañ ne du yàlla ji leen bind waaye dañ ne maa na'buduhum illaa li yuqarribuuna ilallahi sulfa dañ leen di jaamu ngir ñu jégal ñu yàlla. kon ñoom jàpp ñu woon ne yàlla ji leen bind la amoon na beneen yàlla waaye dañ ko def escalier. léegi nag yow xamb yi nga def escalier yow bu guddee ñu lay wax nga naan wax nañ ma nangam ak nangam garabu sàngam ak sàngam boo ko boolee loolu amut. say ay niral di indi ñeneen jaru ko. nit ñi ku dund lañ xamut. est-ce que mbooloo mii topp tey Cheikh Souleymane Niane rek waxuma Cheikh Moussa waxuma keneen est-ce que toppoon nañ Sëñ Tuubaa nii di dajeeg ñoom nii mbooloo mu toll noonu. nit ñi boo nee nit day àggale ci yàlla na fexe ba tudd ku deeka ba pare boo ne waaw ñu ne waaw kooku de mën naa nekk waaye boo ne kuy dund ñu bëgg wuutal ay sikk. moo tax yàlla dafa indi ab yonent mu rey nit mu def ko ab yonent. xeet bu ne yàlla jaaral na ci ab yonent ngir bëgg ñu xam ne nit ñi niñ mën a yàqoo lañ mën a baaxe. billaahi wallahi tallaahi képp koo xam ne nit nga reyoon laa wax moo xam da nga koo teyoon moo xam teyoo ko woon ba nga xamagut yàlla wëlbati ko ñëw soobu ci sang bi billaahi wallahi tallaahi bu la gindee ci yàlla jéggal la. xam nga bàkkaar bu mag laa wax seetal nag yu ndaw yi ndeem yow defoon nga ko gaawal daw ñëw billaahi bu mu la raw. te amul kenn ku nekk ci tund bi te defoo bàkkaar boo xam ne jàpp nga ne suñ la ko baalul nga dem sawara te fekk xamoo yàlla suñ la ko baale it bokkaale gi moom duñ la ko baal. bokkaale kenn du ko baal te ku gisut yàlla yaa ngi koy bokkaale parce que yaa ngi koy fooge feneen ak leneen. moo tax Ali ibn Abi Talib ne wa isa xibtu bada wa isa bada tu xaaba su ma feeñee yàlla nëbbu su ma nëbboo yàlla feeñ. loolu lu mu tekki. loolu mooy tekki ne amoo dangaa ñàkk. kon kàddu gi dañ koy tënk ci waxu sëñ Mbay Jaxate. sëñ Mbay Jaxate daf ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër. defar sa kër bàyyi sab xol moo lu muy xalafaj. jàppal sa xol bi defar ba muy ler-leree ka melax moo gën di wut néega kii sàkket yi fatt taraj. waa léegi ki bëgg a defar xolam nan lay def. xol dañ koy raxas ndax yow da ngay toog naan maa ngi defar sama xol déedéet yow dangaa feebar mënatoo faj sa bopp talatoo ko da ngay jóg dem ci médecin. ndéem sa xol bi dafa feebar nag médecin yaa ngi fi yiy faj xol ñu ngi fi. mu ne lu kër gi jag-jag te sa xol tàq ripp lu bon du tax kat nga gën fa yàlla mbaa mi ngonka ki xaj. nit nag bu dematee bu gënatul mbaa mi ngonka ki xaj mbaa mi ngonka xaj ak gën. nee na ña dëkkee woon taaxi kaw tey jëf-jëf ju bon ñu nga tey ca sëg ya ñuy cawi yar. seetal ma lii murit yi lii dong buñ ci toogoon di ko lijjanti bu leeree rek ñu gindee ko. mënuñu woon a ak sëñ Mbay Jaxate ne ko ndax yaa ngi dégg yar yi. foo tollu dégg faraj la wax. yow mi ko toog déggut nag dangaa të. yow mi ko gisut dangaa gumba. yonente bi pourtant boo jàppee ne yow tijaan bi bokkoo yàlla neen afalam yahdi lahum kam ahlakna min al xuruun yamsuuna fi masakinihim ne inna fi zalika la ayatan la zikra li ulunuha wala ci suurtu Taaha
mu ne afalam yahdi lahum ndax gindi woo leen kon kuñ gindiwut mënoo koo xam kam ahlak naa bari na ñu rey yam suuna minal xuróon ci ay maas yoo xam ne wéy nañ dem nañ gisatuñu leen nee na yam suuna ñuy dox fii masaakinihim ci seen biir kër yi ñu alak rey leen bu yàgg seen maam ya ñuy dox ci biir kër yi mu ne xanaa gindi woo leen bañ gis ko alxuraan ay wax ba mu yàgg mu ne inna fi zalika la ayatan li uli nuha waaye nag loolu borom xel yee ko moom kon borom xel yi ñooy waa kër borom daaru asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu suñuy jaar daal dañu nekkoon nag dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaari doon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.